Ami Mbaye looy def fii lan nga bëgg. sëy nga bëgg. sëy rek laa bëgg jàppale ma yow tamit nag ma sëy fii. Ami Mbaye xanaa xamoo ne maa la gën a safa sëy fuuf. instant mii damaa bëgg mel ni beurre buñ teg ci pool bu tàng jël rek. man de xam la laa bëgg a mel comme nen buñ toj rek sànni ko si diwlin du sëy rek nga bëgg. sëy rek. waaw comme man damaa xooñoon ba yàqu yow it nga bëgg a sëy loolu war na mun a neex. yow tamit nag nam ca yabu ca ku la ca ba max nga ca. lii dina saf de yow. ne xam nga laa bëgg lekk espace bi yëpp. xoolal yow fii lépp loo bëgg loolu mooy am. saison bi xam nga lu ma bëgg. nga gérer ma extérieur yi. waaw affaire yi moom kon tee ñoo tàmbali benn yoon jox ma nàmp ñu tàmbali. lan xanaa du dangaa bëgg a sëy. yow tamit nag. waaye luy loolu jox ma nàmp waaye. nga yaakaar di nga ko mën a gérer. waaw bu baax kaay nii nga akolaat mu gaaw. xaw ma nag nammee lan lay jëriñ. lu may dugal sama loxo ngay arrière ni. ma kon daal yow ci la nga nekkoon yaa nga ca ba tey. maa ngi ci kay du léegi lañ fi wax ne damaa xooñ dangaa bëgg a sëy nga naan ma lan. yow da nga neex. xoolal yow nag yaa ngi bëgg a ëppal de lan lañ fi waxante léegi nii. yow xamoo sa bopp de yow xamoo buur saay na yow buur dee nga